yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar vendredi 19 juillet 2024 mu mel ne jamono yi nomination yi nag daal dinay bari lool ci Sénégal waaye nag fi ñuy wax yéen ni daal am na nag benn nomination boo xam ne ñu bari rek ña ngi koy nag jiixi jaaxa ña ngay naqarlu boobeele nomination nag du kenn nag ku dul Alassane Ba APR moom membre APR bi ñu bari nag daal di koy ràññee moom nag niki noonu daal di nañ koy nag nommé ci nomination yi nga xamee ne nag démb la woon ci 18 juillet 2024 bi. waaye daal fi mu toll nii ñu bari ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pastef waaye it ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy patriotes yi daal ñi ngi nag naqarlu di wax ne rek kon kii kenn waru ko nommé ndax kat jàpp nañ ne ci gouvernement bi nga xamee ne fi la nekkoon daal fa la nekkoon waaye nag jàpp nañ ne boobee la gouvernement kon dafa échec kon daal waruñu jël ko échec di ko boole ak ñi nga xamante ne rek jamono yi ñoom ñoo fi nekk ñu bari kon daal fi mu toll nii nomination Alassane Ba APR bi daal dina leen nag touché lool ndax kat jàpp nañu daal képp koo xamee ne rek àndoon nga ak président Macky Sall daal kon waroo am benn ndombol tànk ci nguuru ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolee les patriotes yu bari di naqarlu ci nomination bi nga xamee ne daal def nañ ko Alassane Ba mu doon loo xamee ne ñu bari fi mu toll nii la ñuy sàkku rek mooy lii nag kenn du ko nangu bu fekkee ne nag ñi nga xamee ne nekkoon nañ fii ci diirub ay at doon at yoo xam ne lu métti la lu tiis la woon ci askanu Sénégal bu fekkee ne am na kenn ku jógewaat ci ñoom daal di ñëwaat nag parce que yéene nag bokk ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ñi ñu fi teg kon ñu bari daal ña ngay wax ne loolee kenn du ko nang kon nommé bi nga xam ne def nañ ko kii di Alassane Ba daal kon fi mu toll nii ñu bari neexu leen.